lii di amul jumaa ñu ngi del si waat di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala cant gi yàlla moom di julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay saxaabaam ak ay waa kanam ak képp koy xent ak jubam. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali li tax yàlla sunu borom tabaraka wa taala andi ñu fi bàyyi ñu fi te mooy ñu jaamu ko te sellal jaamu bi. yàlla na ci sunu borom dimbale ba man ko. mbokk yi ñu ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali nañuy foogalante sunu borom tabaraka wa taala ci sunuy wax ak sunuy jëf ci ngoon yi ak suba yi. mbokk yi jullit lépp lu muy wax na cay bàyyi xel boromam, waaye lépp lu muy defit na cay bàyyi xel boromam. mbokk yi nañu xam ne ñu ngi dund ci jamono boo xam ne bu néew mbañum rus la, te mbañum rus doon bokk ci diine. mu mel ni fu mbañum rus amut sax diine daal fay jóge. mbañum rus fu mu nekkoon rek diine jóge fa, ndax ko am diine rek am mbañum rus. ko am diine ku ne dana am lu mu jomba def, waaye dana am it lu mu jomba wax. moo tax mbañum rus moom daa bokk ci diine. mbokk yi xam ngeen ne léegi di jamono ji ñu toll ñu bari ci nit ñi amatuñu kersa ci yàlla sunu borom, waaye amuñu kersa it ci nit ñi. mu mel ni lu leen neex wax, lu leen neex def, te loolu nag du melukaanu jullit amul sañ-sañ ci lu ko neex wax, amul sañ-sañ ci lu ko neex def. jullit ay waxam dañ ko koo tànnal, ay jëfam dañ ko koo tànnal. kan moo ko tànnal mooy suñu borom bi ñu bind bàyyi ñu fi. kan nga ko yónni muy ndawal mu yónni si ñëpp muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ak jullit saa bu demee bay wax la muy wax balaa génn ci gémmiñam na ko natt ba xam ndax lii dëppoo na ak lu yàlla gërëm ak yónnentam. su dëppoo mu wax ko, su dëppoowul mu bàyyi ko. rawatina nag bu dee jëf, jullit lépp lu muy jëf na ca bàyyi xel boroomam, ndax jëf ji lu koy jural aw yiwu la wala lu koy jural safaan la. kon jullit amul sañ-sañ ci lu ko neex wax, lu ko neex def. loolu sax day dëggal sallallahu alayhi wa sallam li wax ne bokk na ci li jot nit ñi ci waxe nu booyee jiitu woon ci waxe suñu borom ji mu waxoon ne ku amul kersa lu ko neex def. maanaam nit moom bu xasee ñàkk kersa, bu amul kersa lu ko neex def, waaye lu la neex def nag nañu bàyyi xel ne am na lu ci topp. ku def loolu neex dajeeg lu la naqari. mbokk yi ñu ngi dund ci jamono joo xam ne mooy yàlla bari na ci lool, tasaaroo ci kaw suuf. ñëpp it ñu ngi koy gis, waaye daa mel ni ñëpp it dañ see noppi. daa mel ni ñu ëpp ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel. mbokk yi am na ñi nga xam ne seeni xol dara metti, dañ daan mer buñ gisee képp kuy xotti ormay suñu borom. loolu jar naa bàyyi xel. mbokk yi ñu ngi dund ci jamono boo xam ne ñu bari ci nit ñi de ñu ngi déglu waaraatekat yi. nit ñaa ngi waare ci jumaa yi, ñu ngi waare ci média yi, waaye ñu ngi waare ci conférence yi ak yeneen i barab. waaye dafa mel ni rek ñu bari ci nit ñi dañ koo du moyu dégluñ ko. mu mel ni sax léegi boo fay seet day mel ni wax yàlla ne yonent bi nee na dafa amatul jeexital ci nit ñi. loolu nag mbokk yi lu mat a taxaw seetlu la, lu mat a bàyyi xel. mbokk yi xam ngeen ne jamono boo xam ne musiba yi bari na lool, bekkoor bari lool, waaye dund gi metti lool. waaye loolu lépp nag nañu xam ne mi ngi sagabooti bàkkaar yoo xam ne ñun ñoo ko jëf ci suñuy loxo, ak jeng bu ñu jeng ci jikko yi yàlla gërëm, waaye ak it sori bu ñu sori njàngaleen sariya. moo tax suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ne yàq de tasaaroo na ci jéer ji ak ci géej gi. te sababus nag loo xam ne nit ñee ko def ci seeni loxo
moo tax suñu borom mu ne ma musal leen lenn ci ay mbugal ci lenn ci jëf yu ñaaw yi ngeen def ngir ngeen dellu si kon mbokk yi nañu xam ne lu àddina metti metti lu bekkoor bi bari bari nañu xam ne nag ñun ñoo ko def de ñoo ko sabab li ko sabab ñun la bàyyee ko kon kenn ku nekk ñun war naa jéem a tuub dellu ci boroomam te jëfe ay ndigali boroomam te moytu ay tere ndax yàlla kat nee na jafe-jafe yi ñuy dund ñoo ko teg suñu bopp ñoo ko jëf te dafa ne moo tax ma mosal leen lenn ci mbugalam lenn ci jëf yi ngeen def loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi dund ci jamono joo xam ne mbokk yi xam ngeen ne képp ku téye diine ba mu dëgër fas yéene koo dund ni ko ko suñu borom tabaaraka wa taala digale day mel ni yow day ku tumurank ngay doon ci xeet bi donc ku ñuy xeeb ngay doon ku ñuy beddi di la moytu ku ñu law ngay doon ku ñuy retaan ngay doon saa boo téye sa diine bëgg a dund sa diine ni la ko yàlla digale nit ñi moom ñu bari amatuñoo yow affaire tey leen lay teg ci ginnaaw ñu ngi dund jamono boo xam ne dafa mel ni alal moom moo fi dox maanaam daal ku am alal moom léegi ñëpp wala ñi ëpp ci nit ñi jàng jëm si yow topp la soo diglee ñu def soo demee ci jotaay ñëpp du xajal la nga toog di la déglu la wax ñu ànd ak yow waaye bala yàlla nga toog nga ñàkk wala iyaasu billaah day mel ni ñu ëpp ci nit ñi moom dañ lay daal di mooy dañ lay daw ñëpp lay wan ginnaaw wala kooku doyo dal la toroxal la waaye fàtte la sax ba nga mel ni ko amul ngay mel ni ko nekkul mbokk yi lii nag jar naa bàyyi xel jar naa defal seetlu ndax suñu borom mooy joxe wërsëg mooy xañe wërsëg kon ki yàlla joxe wërsëg yàllaa ko ko jox yow mi joxul wërsëg wëri bu mu la tax a jaay sa ngor bu mu la tax a jaay sa diini waaye ki yàlla xañit nit ñi nañu xam ne yàlla suñu borom la neex mu xañ ko bu mu tax ñu doyo dal ko bu mu tax ñu xeeb ko yàlla rekk la sopp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax ci kam yi mu daan wax ne li am solo ci ab jullit daal mooy fu mu toll jëm ci sàkkoo jëm ci boromam tey def lépp luy tax mën a àgg ci boromam moo xam ne képp ko daw jëm ci ngërëmal boromam day lépp lu mu bëgg day daw jëm si ci moom waaye képp ko daw jëm ci lu yàlla gërëmul day lépp li nga ragal mboolem loo ragaloon rek day daw jëm si ci yow wala iyaasu billaah ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla yàlla jubal te jéggal suñu way daw yàlla defal na jàmm def jàmm ci réew bi yàlla tàkk xol yi yàlla defal sutura ak teraanga